أعوذ بالله. بسم الله. إن ولي الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sangi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy tuubal yàlla, jéggulu suñuy bakkaar, muy loo xam ne sunu borom dana koo sant, muy lu ñu war a dëkkee. mbokk yi li nu yàlla digal danoo war a góorgóorlu ci sax ci, ndax moo nuy jariñ tey moo nuy jariñ ëllëg, te lépp lu la ko tee def moom ngay gën a bañ ëllëg yawmal qiyaam. te buñ nee laa yomb ci sa bàmmeel, li ngay gën a bëgg mooy dellu si àdduna donte benn minute la ngir jëf fi lu baax lu mu tuuti tuuti ngir man koo dolli ci sab téere. segam nag fa nu jëm muy àllaaxira lu baax du fa doy, te bu ñu demee dootuñu delsi, te bu ñu àggee lépp lu ñu deful woon ci lu baax danañ ko rëccu. te yàlla dimbale nañu ñuy dund ba nëgëni, kon nanu njëkkanteeg sunu dig ci xeeñtu lépp lu baax te di ko def tey moytu ab safaan. subhanahu wa taala moo wax ci téeram bu tedd bi ne man amila sayyi'atan fala yujze illa mithlaha. ku nekkee li ko yàlla tere te mooy jëf ju ñaaw, lu méngoog loola rekk la ko ci yàlla di fay, te mooy mbugal ko. ndax jëf ju ñaaw ay bàkkaar la, te bàkkaar ay tilim tilim la, te ku setul ci ay tilim tilimam du dugg aljana, ndax aljana kenn du fa dugg kiy taq-taq. jullit bu ci nekkee li ko yàlla digal muy jëf lu baax dina tàbbi aljana, te dina fa nekkee bànneex bu du dagg ba faw. mooy wa man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaabin. sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax. kon wattabiu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baagtatan wa antum la tashcuruun. nanu topp ndigali sunu borom yi te sax ci balaa mu ñu bett ak mbugalam. dëgg la ne dañoo binde ak matadi, ba tax na faaw ñuy def ay rëcc rëcc. moo tax ci yërmandeem ji yaatu ji mu sant ñu di ko jéggulu waxtu wu nekk. te moom ci boppam subhanahu wa taala waxtu wu nekk guddi ak bëccëg mi ngi sàkku ci nun ñu jéggulu ko bam jéggal ñu, ngir ñu set wecc ci sunuy bàkkaar. yërmande nag gënta yaatu loolu, ak mbaax gënta yaatu loolu. abu muusa radiyallahu anhu nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha azza wa jalla yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sun boroom subhaanahu wa taala day tàllal loxoom ci guddi gi ngir ki ko doon mooy ci bëccëg bi mën a tuub bam jéggal ko, di tàllal loxoom ci bëccëg bi ngir ki ko doon mooy ci guddi gi mën a tuub bam jéggal ko. te nee na noonu yi lay doxale ak nun ba àddina di tukki. yërmande nag foofu la mën a yem, ak mbaax foofu la mën a yem. abu saidin al xudri radiyallahu anhu nee na
dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna iblisa qaala li rabbihi bi'izzatika wa jalalika laa abraxu ughwi bani aadama ma damat al arwaaxu fihim fa qaala lahu allah fa bi'izzati wa jalali laa abraxu aghfiru lahum ma staghfaruni. Abu Saïd dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Iblis dafa wax yàlla ne ko waat naa ci sa tedd nga gi ak sa màggaay gi ne doomu aadama yi duma jóg ci di leen réeral di leen wàccloo siraatal mustaqim fii ak ñi ngi dund. sunu boroom ne ko waat naa ci sama tedd nga gi ak sama màggaay gi ne duma jóg ci di leen jéggal fii ak ñi ngi sàkku ma jéggal leen. loolu kon day wone yaatu gi yërmande yàlla ci jaamam ñi ak tamit di ñu ñaax ak a xemmem loo tuubal yàlla jéggulu suñuy bàkkaar. ba tey loolu day wone ne kon ki topp seytaane ci bëggam mooy kiy xuus ci bàkkaar te du jéggulu boroomam mukk. kooku la yàlla waat ci téereem bu tedd bi ne dina ko feesale sawara mook iblis. ba ko iblis waxee moom sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin qaal falxaq walxaq aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmain. iblis dafa wax sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko waat naa ci sa tedd nga gi ne danaa leen bewloo ñoom ñépp ba mu des sa jaam ñi nga xam ne dañoo sell dañuy sellal sa jaam ñi nga xam ne dañuy sellal seeni jëf di sellal seeni jaamu. yàlla ne ko waat naa manit ne danaa la feesale sawara yaag ñi la topp ñépp ci sa bëgg. yërmande yàlla nag àgg na ci inna allaha yaghfiru dunuba jamian. loo mën a def ci bàkkaar lu mu rëy rëy lu ñu bari bari sun borom dina la ko jéggal boo ko tuubee tuub gu sell. kon subhaanahu wa taala amul benn bàkkaar bu mu dul jéggale ndax moo ko wax inna allaha yaghfiru dunuba jamian. waaye lépp rek mi ngi aju ci nga tuub ko tuub gu sell. xam naa danañ ñëwaat ci tomb bi insha allahu taala ngir bañ a guddal waxtaan wi bañ a guddal vidéo bi. yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàttee julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.